dañ ma tooñ sama papa décédé 3e jour dëj bi lañ ma jàpp di ma kookali tëj ma 4 mois de prison defuma dara ma génn ñu ne ma da ngay signer sous contrôle judiciaire pour chaque mois may dem di signer naan juge maa ngi fi. may la man du ma signer dara laa signer wul quoi man du ma signer ay sous contrôle judiciaire yoo xamante ni ma gis ñu sàcc ay milliards et milliards ay nit taxaw def ay délits yu doy waar. Macky Sall imam bee ko gën Macky Sall jàngul sax saatu ala faatiha lay wax donc kon bokkul ak imam Ndao alors kon duñ tëkkale imam bi institution bu toll man di ko tëkkale ak leneen xalaatuñ ko sax duñ ko def c'est le peuple qui est là affaire bi c'est le peuple qui est là comme gatsa rek parce que foofu lañ toll man loolu laa gëm quoi man moo tax ñu ne on est à 100% avec lui waxuñu ay boo ko laalee dinañ la laal de ñun dépassé nañ boo ko laalee dinañ la laal boo ko xoolee dañ lay duma ñun foofu lañ toll ak Macky Sall bu ko xoolee rek dinañ ko duma. bi ñu nekkee prison on était en prison man xam naa comprendre nañ ni Sénégalais yu bëri comprendre luñ ñun dañu tooñ alors on a fait une émission si Sunugal 24 émission bi ñu ngi ko def avant le décès de l'imam Aliou Badara Ndao donc ñu ngi ko def lundi laa ko def mardi la décédé donc veille décès imam bi laa ko def alors dañu tooñ mais tooñ li si gën a metti mooy tooñ d'abord mooy ci ñun imam Aliou Badara Ndao man waajur la si man parce que imam Ndao man mënuñu ma noppeloo bu du ma wax si moom mënul nekk parce que man waajur la si man imam la si man te ñun si luñ gëm ñun nga xam ñun gëmuñu république ñun imam institution la suñu comme ni gars yi wax Macky Sall institution la dañuy waxee naan il faut respecter les institutions ñun pour ñun benn institution moo am mooy imam benn constitution moo am mooy alxuraan ñun loolu lañ gëm kon imam fi gars yi teg Macky Sall ñun fu ko raw lañ teg imam bi parce que alxuraan dafa wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàngale alxuraan bu di ko jàngale kon Macky Sall imam bee ko gën Macky Sall jàngul sax saatu ala faatiha lay wax donc kon bokkul ak imam Ndao alors kon duñ tëkkale imam bi institution bu toll man di ko tëkkale ak leneen xalaatuñ ko sax duñ ko def alors li may njëkk expliquer mooy biñ defee émission bi ñoom dañuy wax ne imam Ndao état bi moo ko rey maanaam dañ ne Macky Sall moo ko rey ñu loolu lañ wax quoi alors ñun man bi may dem émission sama 128e pensée xalaatuloo ni sama imam bi day décédé wax dëgg yàlla léegi nag li xew mooy mag rek boo ko tëjee kaso rek dafa metti mag rek déjà problème la ñun def nañ prison def na ko defaat ko dañ doon saraxu sax di ñaan chef de cour yi que mag ñi nga xam dañ leen tëj ñu leen di bàyyi ñu am cour guddeeg bëccëg suba ngoon quoi au fait parce que mag bu toogee lu yàgg loolu da koy jox feebar loolu bokk na si feebar imam bi te imam bi moo ko wax donc c'est pas du suñuy propos moom moo wax li mu doon dund ci kaso bi donc du suñuy propos maintenant li nga xam ne am na si imam Ndao bi jour bi imam Ndao décédé après émission bi imam Ndao décédé ñun ñu ngi waajal pour ñu dem ci décès bi man sama imam Ndao waajur la si man ku sa waajur décédé tal nga leneen pour def dinaa da ngay dem si ay médias donc pour wax leen ne ñun imam Ndao dafa nekk koo xamante ni li bëri lu nekk ñun da ko cee defar te combat am la ñuy àggali te képp ku jàpp ni mën nga ñu noppaloo ci moom nax nga sa bopp imam Ndao amul dossier yu grave du terroriste da ngeen ko tooñ du ngeen ñu tooñee bi ñu duñ ko accepté ñun bi ñu bàyyee dañu bàyyi ay 20h 21h lañ génn prison bi ñu génnee dem ci greffe bu jox ñu suñuy papier libérable bi ñu ñëw ba si buntu bi dañu ñëw foofu dañ koy signé am ay cachet yu ñu ci def pour jox ñu ko pour dalawaat ñu ko bi ñu koy dal am ay nit yu taxaw man j'ai pas compris ñun comprendre bi ñu jotee suñu papier rek gars yi laaj ñu suñuy papier libérable alors man je me suis dit waa ñii ñan la mun non yëpp ñu ne c'est la police ma ne lu xew ñu ne non sous contrôle judiciaire la ñu bàyyi alors man foofu laa ne mais gars yi sous contrôle judiciaire pour lan parce que ñun defuñ dara quoi lu ñuy toppee sous contrôle judiciaire après ñu ne non il faut ngeen dem commissariat bi ñu demee dégg après ngeen signé alors man wax naa ne si oto bi ne man du ma signé alors bi ñu demee ñu dem ba dugg si commissariat bi ñu dem ba dégg ñu toog bon ne dañuy jëli seen yooyu may la man du ma signé dara laa signé wul quoi man du ma signé ay sous contrôle judiciaire yoo xamante ni ma gis ñu sàcc ay milliards et milliards ay nit taxaw def ay délits yu doy waar parce que pouvoir bi lañ àndal def crime délit bu nekk def nañ ko fi dara fekku leen si man defuma dara dañ ma tooñ sama papa décédé 3e jour dëj bi lañ ma jàpp di ma kookali tëj ma 4 mois de prison defuma dara ma génn ñu ne ma da ngay signer sous contrôle judiciaire pour chaque mois may dem di signer naan juge maa ngi fi ma ne naan noppal ma xam Diallo quoi ma xam Diallo li mu yor ci dossier bari na am na yeneen ko maanaam am na lu ko li ma paa boo waxoon am na lu ko doy mu bëgg tubéy ma xam Diallo fi mu toll que Karim buy déplacé di dem di signer ay sous contrôle judiciaire du ma ko def parce que sàcc ma rayu ma ni defuma dara loo xam man damay xeex sama dëkk ci démocratie laa nekk loolu mooy état de droit te li ñuy xeex dañuy xeex ñun duñu saaga duñu toroxal doomu aadama duñu wax dara lu jaarul yoon duñu fen kenn ci benn xeex mais dañuy xeexal dëgg gisuma raison wu dem di signer ay sous contrôle judiciaire du ma ko def dina xeex dafa am ku nekk yoon la quoi ku nekk fi nga mën a yem ngay yem mais rap en réalité ñun dañ kon ni fu ma laat di wax R bi mooy rocceeku A bi mooy ci àdduna yi P bi mooy puukare c'est-à-dire ñun rap liñ ci xam mooy xeexukaay baatu askan bi la moo tax xurum xaax
ci rap sama conception la woon ci rap du sama tur ñun rap xuur mooy ci suuf xàq mooy dëgg ñu nekk ci suuf la voix des sans voix ñoom rappeurs yi ñu dajaloo dem taxaw ci kanamu président de la république di fa wax bay négocier ay sorties nit wala ay sorties diw nañ ko bàyyi ak duñ ko bàyyi. maintenant li si nekk ñaar la il faut président du Sénégal mooy les hommes politiques sax laay wax parce que après dafay jógee keneen ñu xam ne hip hop le rap du administration amul directeur général c'est la rue donc ñoom nañ xam ne ñi demoon foofu amul benn njëriñ bu ñu amal état du Sénégal amul benn njëriñ depuis état du Sénégal bi mu ñëwee di joxe ay subventions di woo rappeurs yi chaque année ñu jox la 4 millions 5 millions c'est la rappeurs yëpp bàyyi kaas bi rangale seen pot taxaw buntu pare di yàlla ñoom ñëpp mais gàcce la ci xumaan gàcce la ci nu mu tudd non pas xumaan Matador ay mag laa lay wax de gàcce la ci Baye Souley sama grand dama ko respecté sama sœur la takk sax ah gàcce la ci Baye Souley ñu war a ni ay old school lañ gàcce la ci non pas déget yi ñooñu ay déget yi kese rek audience la ak président Macky Sall déget yi xam-xam kese la yàgg na révélo président Macky Sall gàcce la xumaan rek li mu am li mu rap ci li mu def ci hip hop xumaan kese rek waroon na am gàcce yi Tafa bu Dabarens di ko présenté président du Sénégal Tafa bu Dabarens di présenté xumaan président du Sénégal Matador au secours ñoo xam dañu yàgg œuvre ci hip hop ñuy sàggan ba Tafa bu Dabarens di leen présenté président du Sénégal donc y a problème quoi en réalité loolu rek problème la parce que heure bi waroon na fekk ñoom Matador bu Sénégal jaaxlee ñu woo ko mu ñëw toog Macky Sall di ko muy expliquer Macky Sall dans les rêves ba génn si xumaan pareil dégg ci pareil parce que ñoom ils ont œuvré dañu liggéey bu bëri ci hip hop dañu wax dëgg rawatina nag Nit Doff nekk koo xamante ni lim def ñëpp gis nañ ko te bokk na si li tax ñu arrêté Nit Doff parce que ñoom dañu créé affaire clan pour xeex Nit Doff xam nga ñu utiliser xam nga Sénégal rek ñoom dañu mën a wor pour xeex Nit Doff moo tax ñu dugg si ñu dugg ñoom yëpp mais pour mu leer leen hip hop Galsen bi gëmuñu Macky Sall ànduñu ak état te ñu ngi fi di rap di teewal hip hop réel hip hop affaire Ousmane Sonko man dama ci expliquer benn affaire boo xam il faut gars yi comprendre ko président Ousmane Sonko seeti nañ ko récemment nitu dëgg dem na seeti ko quoi mu nekk nit koo xam ne dañ ko respecté naw ko parce que man des fois damay toog man ne ñoom il est brave parce que Ousmane Sonko wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg Ousmane Sonko li muy dund Sénégal mais metti na quoi te lan moo tax mu koy dund Sénégal kese moo tax mu koy dund loolu kese moo tax mu koy dund te képp koo xamante ni yow da ngay xeex injustice war nga jug taxawu Ousmane Sonko wareef la te jot na quoi toogaay bi doy na seetaan bi doy na parce que nag trop c'est trop li war a naan bët bu ruusul day toj parce que li ñi ñoom pouvoir bi li ñu comprendre wul mooy c'est une révolution en réalité c'est pas de la politique c'est pas de la politique c'est une révolution bu ñu demee ba jaay kotu gerte bi taf ci potu gerte bi photo Ousmane Sonko nga xam ne lii c'est une révolution politique bi dem ba yegg ci niveau boo xamante ne kii wax ci politique jàngul mënul lire mënul bind turam nga war a xam ne lii c'est une révolution il faut nga nit da ngay réfléchir quoi ñoom nag seen problème Macky Sall moom moo nekk ci xeetu politique bi muy politique noonu moom mooy ci last président bi moom moo ci last homme politique bi moom foofu lañ toll tournure la Sénégal toll tournure boo xamante ne Macky Sall mënu ci dara affaire day changer par force du Ousmane Sonko jógewoon fii dem ànd ak Macky Sall sax nii lay demee Sénégal day changer rawatina nag mu nekk nit koo xamante ni actuellement yàlla def na il a compris ba pare ca mu matee li ñu ko toppee nag wax dëgg yàlla peut-être am na yu point yoo xam man xëy na ànduma seeg moom mais li ëpp ci li muy doxal ñun ànd nañ si s'il s'agit de idéologie Pastef ak Pastef bi mu àndal idée bi muy demee ñun loolu gëm nañ te dañ ciy adhéré à 100%. léegi nag meeting bi dafa nekk rek luy won état bi ne ko voilà c'est le peuple qui est là affaire bi c'est le peuple qui est là comme gatsa rek parce que foofu lañ toll. léegi nag man damay wax Macky Sall président Macky Sall wax ko ni ko léegi kilifa diine yëpp il paraît que am nañ ñu wax ak moom kilifa diine wax nañu ak moom faalewu leen te man si vous vous rappelez bien mars fii laa taxaw ma ni waruñu bàyyi benn doomu Sénégal dee ba pare ñu naan nañ ko bàyyi mu yeggale mandat suñu kaw la koy yeggale suñu kaso yi ñuy dund yëpp mars moo tax Macky Sall dafa nekk di fay Macky Sall ñeele buy xeex ay melentaan ku xamul Macky Sall dalay ba sax da nga koy xam léegi nag moo tax may wax Sénégal jeunesse sénégalaise bi nee na Ousmane Sonko waruñoo gën a gore parce que liñ koy jiiñ ay viol ak ay diffamation ay nu mu tudd ay naan lu ne jiiñ nañ ko Ousmane Sonko lu nekk ñu ngi koy lamb incha allah di nga xool ci procès Mame Mbaye Niang bi li ma am ak Mame Mbaye Niang le 2 ci loolu la ñu bëgg a langaam parce qu'ils n'ont rien absolument rien du tout ci Ousmane Sonko amuñu dara ci Ousmane Sonko dara amuñu ko ci Ousmane Sonko moo tax ba léegi ñi ngi làmb fu ñu mën a jàppee Ousmane Sonko parce que pour éliminer adversaire boo xam ni adversaire politique boo xam dafa taxaw ne moom dafa engagé wu pour Sénégal ñu sacrifier jabootam yëpp chaque jour man damay defa l'autre jour maa ngi gis benn photo bu ñu dugal ci internet bi benn montage
mais man ça m'a fait mal bu ma gisee fa dafa ma metti quoi man lii c'est-à-dire lan moo jar nii lu tax lii te posez-vous la question lu tax defuñu ko yeneen homme politique lu tax moom kese lañ ko def parce que fa mu dut baaraam foofu moo baax parce que moom mooy candidat bi nga xamante ni au moins moom mën na rassembler troupe yi fi mën a jóge système bii nii quoi après si boobu ñu jàkkaarloog moom ñu imposer ko lu ñu gëm man loolu laa gëm quoi man moo tax ñu ne on est à 100% avec lui waxuñu ay boo ko laalee dinañ la laal de ñun dépassé nañ boo ko laalee dinañ la laal boo ko xoolee dañ lay duma ñun foofu lañ toll ak Macky Sall bu ko xoolee rek nañ ko duma te loolu amuñ ci ragal parce que dañ koy def pour xeex injustice defal nañ ko les jeunes de Colobane 2013 ñu tëj ñu ci kaso bi ñu xeexal leen defal nañ ko imam Ali Badara Ndaw ba tey gis ngeen dañuy taxaw waxal ko te moom la ñuy defal Ousmane Sonko defal ko keneen ak keneen ak keneen rawatina nag Ousmane Sonko ñëw boot yan bu diis ku ne war a gore jël ci sa pàcc jël ko sa bopp pour jàppale ko yan bi oyof parce que metti na ñii ngi jaay seen ngor ñii ngi toog ci internet bi di fenn ñii ngi wax lu nekk pour jaay benn nit boo xam dafa sacrifier addunaam pour sauver ce peuple là na Sénégalais yi gore ñu ànd booloo ne boo ko xoolee dinañ la duma na ngay bàyyi ay boo ko laalee parce que ku laal da ngay jege parce que moom président Macky Sall il a la gendarmerie la police ak suñu diggante ak moom ñun nag le peuple ñooy nekk ñun suñu diggante ak moom suñu diggante ak Ousmane Sonko ñun le peuple sénégalais te nitu dëgg ci kanamu rang yi lay taxaw premier sape on est prêt à tout pour libérer ce peuple là et Ousmane Sonko kenn du ko laal te day nekk président 2024 day bokk bàyyi force day nekk président Sénégal man loolu laa gëm man du ma wax loolu laa gëm te ku mu neex seetal fu la neex dem leen ku la neex Macky Sall ak ñi mu àndal ak activiste kenn amalul dara lu mun toppee Ousmane Sonko amul. alors on va parler de mes frères ku mel ni Bayna Gueye ak Ousmane Sarr ak Nit Dof aussi Mortala Gueye ma wax rek juste que en tant que koo xam ne man dama doon rap mais léegi rabatuma nag bàyyi naa rap religion bi laay xeexal diine bi àndul ak rap Nit Dof dafa nekk nit koo xam ne dama ko respecté parce que nit ku gëm boppam la nit ku sincère la te rappeurs yi coow yëpp Nit Dof moo njëkk a jël position Nit Dof dafa gis Pastef rek idée bi doy ko mu gis idée patriotisme rek mën a ci parce que dugg xoolul calculé wu xam nga Sénégalais dañu bëgg calcul dañuy mathématique rek di xool ma josé ma làmb instant yi Sonko ñu bëri ñeemewuñu ko jege parce que dañuy calculer Sénégalais calcul moo ko sonal Nit Dof ku dëggu la ku gëm boppam la te nañu wax état du Sénégal ne dina ko bàyyi parce que dañuy mobiliser wu def ay manifestations pour la libération de Nit Dof léegi nag Bayna Gueye ak Ousmane Sarr ñoom ay membre mouvement Nittu Dëgg la xam nañu jugé nañ leen tëj leen 2 mois ci ay manifestations te manifesté wu ñaari nit la ban trouble à l'ordre public la ñu war mën a def bu ñu demee ba di tëj nit ñaari weer ci trouble à l'ordre public ñaari nit mais y a problème taxaw fi ñu taxaw ne libéré Pape Alé Niang y a problème juge bi taxaw jàkkaarloog ñoom sans vergogne tëj leen ñaari weer non loolu dafa doy waar te loolu Sénégal yi bàyyiwuñu ko xel quoi man dama toog ma ni mais ñun ban Sénégal lañ nekk Abdoulaye Wade lu ne yàq nañ ko quoi mais Abdoulaye ñemewuloon lu mel parce que au moins joxoon na tuuti cër justice te Sénégal li ñu jox parquet bi doole bi ñu jox parquet bi dafa bari pouvoir bi parquet bi am dafa bari trop te jot na Sénégalais yi jug ñu taxaw si loolu léegi nag du ma daaneel te waxuma si Pape Alé Niang ak Cheikh Omar Diagne parce que dama dund ak ñoom si kaso bi quoi vraiment Pape Alé Niang dafa am loo xam il faut ma xamal ko Sénégalais yi quoi ñu xam ko man li ma rëccu si Pape Alé Niang mooy li tax xaw ma ko woon bu yàgg parce que biñu nekkee si biti boobu xam naa ko nii rek mais jegewu ma ko woon quoi mais Pape Alé Niang bi mu nekkee si kaso bi dama doon dem néegam tout le temps ñuy waxtaan suñu amee ko ma dem néegam mais Pape Alé Niang est un homme extraordinaire et qui a beaucoup de choses yoo xam ne war na ko mën a jëriñ Sénégal ba pare nag borom fit la nag parce que li mu sañ moom sañ ma ko Pape Alé Niang pare woon na pour dee ci kaso bi pour parce que dafa ne ma yéen ni ngeen di xeexee du nii man du ma ko yombalal Macky Sall man naa dee ci kaso bi dañ si doon jàpp pour mu bañ a def grève de la faim parce que ñun diine la ñuy xeexal te diine nangul loolu yonent bi mooy suñu kilifa mais moom dafa ne ma xam nga kare bu ma waar loolu ma wax kare bu ma waar bu ma xutba il est très engagé nit ku dëggu la nit ku gëm boppam la ku ne xam nga ni Pape Alé Niang su bëggoon am xaalis am na ko tey su bëggoon topp système bi topp na leen tey kon nag sénégalais nañ gestu ñi nga xam ne ñooy xeex pour le Sénégal te bàyyi borom làmmiñ réew yi ñuy déglu nañ déglu dëgg parce que dañu war a bàyyi bu ñuy xeex ñuy xeexee ay fen bu ñuy xeex ñuy xeexe loo xam ne waa ji fekk ñu wax lu la neex rek moom ku baax la nañ bàyyi loolu la fa passé fam benn femme bu ñu ne moom rakku Marème Faye Sall la dafa dem ci palais bi elle travaille là-bas moom mooy togg day cuisiner ci palais bi ñu ne day fay ko chaque jour 14 millions chaque mois la ñu wax xaw ma chaque jour man nga gis ko statut ko femme bi woo ma téléphone quoi wax ñun lu ñuy def diine lañ ciy xool ma ne ko maa ngi tuub maa ngi jégalu su ma amee occasion naa ko leeral Sénégalais yi musul liggéey palais liggéeyu fa te mi ngi nekk ci en état de grossesse ñu perturbé ko te loolu mën na ko indi problème ak yooyu moo ñu topp bu waa ji saaga Macky Sall nga ne ko baax la
mais ku saaga sa kilifa suba beneen kilifa xaaral suba mu saaga sa kilifa ay saaga la kenn warul cautionner ku ñëw nax leen parce que on comprend nag parce que da ngeen sonn on comprend mais nañ ànd ak xel koy xool muy saaga sax booy dégg saaga yi sax yow day tax boo ñaanee du nangu Cheikh Omar Diagne nag moom damay wax ma ni je pense que Cheikh Omar Diagne moom ku ne xam na sax man Cheikh Omar Diagne su ma wax si moom sax daf may yëg moom laa chaque fois man Cheikh Omar Diagne daf may yëg li ma yéeme mooy Cheikh Omar Diagne day ñëw ci kaso bi di jàngal ay nit alxuraan di jël ay kaamil alxuraan di ko dugal ci kaso bi fekk ay bandi yoo xam dañu désespéré woon amatuñu woon yaakaar ci laaya mu leen defaraat ku ñëw ne man Karim dama waaru ku ma waxoon naa dem bay liir alxuraan du ma ko gëm loolu rek déjà dafa yéen waxatuma laaj nga bëgg ravitailler am na benn activiste bu ñu jàppoon ci kaso bi bu doon saaga mu ñëw dugg ci kaso bi Cheikh Omar Diagne ko yoroon añ reer ndékki di ko jàngal di ko toppatoo man dafa may nuyu xooluma ko man Cheikh Omar Diagne kii yaa ma gën xool Karim na nga def ma mel ni miir bi xooluma ko sax parce que man am na ñoo xam ne doo leen fréquenté man pour wax la ni dafa am genre nit yoo xam ne Sénégal dafa leen soxla quoi Cheikh Omar Diagne bi ci la bokk dëggu dafa am solo nañ dëggu